Remember.
ما خلياتين كل مثل مثاله لردبا Papa Abdullah.
Bamba Samamla,
si di fay wéré bul wacc gi gis damay di ko bakkel wala li di gubur gubur ki domam taxu ko sakki jam jam sama way man de sama waje ah sama waje papu ko wa wa papa mer li ngay balla yow yi ngay balla guru aji kay kap kay nim nam andar ni la nexe kabu li ngay xecc yow li ngay xecc kabu bam ki be pirada de may asit ma dam ci ko na kiri magi tutam jeng te gi ma doxon tol magi tutam jeng te gi ma wayen tol boy kiri
de ñaan jo benala ci sama am fi rek ñoo bokk suñu maam fi rek atalay ni daramba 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 We'll be right back.
I'm going to go to the house.